kon suratul baqara mooy tekki ab nag wu jigéen li waraloon nag muy tekki nag wu jigéen sababu nusul la dafa am li ko tax a wàcc mooy benn waay moo rey bay tëxam joo xam ne dafa bëri woon alal lool te amul doom ju ko donn bu fi bàyyi ko waa ji nag yàkkamti na te yëxóot ca jamono yooyee jigéen du donn góor a koy donn moom nag mu yàkkamti donn gi bëgg a donn alal ji tax nag mu rey bàyyi tëxam bi rey ak yongaan koo xam ne bàyyi tëxam bi mu rey ak baayam ñoom ñoo bokk kon ko bàyyi tëxam la ci moom waaye nag la tax mu rey ko mooy alal ji la bëgg gaaw donn ngir yàkkamti donn ko léegi nag mu rey ko masalan mu rey ko géejuwaay bi mu ko reyee géejuwaay wëccut ko fa waaye da ko ñoddee géejuwaay di ko indi ba parcelle bi mu ko indi ba parcelle nag teg ko fa loolu yëpp lam ci jublu rek mooy tuumaal waaye parcelle ne ñoo rey bàyyi taxam ji te moom moo rey bàyyi taxam ji ba noppi indi ko parcelle te géejuwaay la ko reyee bëgg leen di tuumaal nag masalan mu rey ko ci guddi gi géejuwaay indi ko parcelle ci fajar gi nag mu njëkkalante ñëw laata bët di seet gis ñi tëral ko fi te fekk moo ko tëral mu ne leen yéen waa parcelle yéen a rey sama bàyyi tax bi dañ ko digaale dañ ko lijjanti dañ ko def di dañ ko def nangam ba mu leen jural leen coow loo xam ne foo ko natt rek weesu na ko comme li xew ci jamono yi benn waay ba am xam ne waaw yéen a ngi nekk fii di xuloo bay xeex di wax lu ne te am ne benn attekat bu fi nekk te ngeen di dem mu atte leen boobu yun ko yàlla Moussa lay wax ñi dem su Moussa wax ko nu programme bi demee ne ñun kat suñu bàyyi tax bii lañ rey tax muñ ko rey Moussa nag digal leen na leen da ngeen di rendi wen nag mooy fa alxuraan di wax ne wees xaala Moussa li qawmihi fàttalikul ba Moussa waxee nitam ñu ne mooy ñëwoon ci moom ngir bëgg mu atte leen fekk suñu borom yénki wal na ko xamal ko na ko lii néew bii luy tax ñi xam li ko rey mooy fokk ñu rey aw nag inna allaha ya'murukum yàlla digal na leen an tasbahu baqaratan ñeen rendi aw nag gaay bi leen Moussa waxee rendi leen aw nag ñoom ay ree sax la leen def ndax ñoom seen néew ñi ngi am ab néew Moussa na leen rendi leen aw nag ñi bëgg a amaat beneen néewu nag te booba ñoom nag dañ ko fonkoon lool ñu ne ko attakus naa Moussa yow daal dañuy ree rek dañuy yëjji rek Moussa na leen maa ngi muslu ci yàlla ma bokk ci way riir ñi dem leen ngeen def lii ma leen wax rek bu ngeen ko defee da ngeen xam ku rey néew bi waaye ñoom compli gi lañ def bu fekkoon Moussa ba mu leen waxee dana rey leen aw nag dañoo dem rey aw nag konoon nag wuñ njëkk jàkk la nag wuñ njëkk jàpp rek buñ ko reyee dara te dañ xam maanaam ku rey néew bi waaye compliqué moo tax yëxóot dafa compliqué fii lañ dem naan ko nag wi nii lay mel waxal ñu muy mel day xonqam day gelam day soonam na ko noonu di ko laaj ay façon yu bëri daal nag wi daal nu muy mel nga xam ne dañuy dem wëri ko ba gis ko ñëw rendi ko def ko nuñ ko waxee buñ demee ba yàgg rek ñu ñëwaat dëppaat na ko wër nañ wër gisuñ dañu bëggoon na nga waxal ñu naw wi nan lay mel naw wi nan lay mel nga xam ne boo ko toppoon day gudd innaha baqaratun safaa'u faaqihun lawnuha tasuru naasirina nag wu rafet lay nekk nga xam ne melokaano yi ku ko xool da lay bégloo nag wu gel la waaye wu tar ci gel la lawnuha melokaanam wa tasuru dana bégloo li naasirin ñeel ña koy xool gars yi dal di Moussa wax na leen meloo nag waaye nag seenu compliqué moo tax ñu ñëwaat ñu ne ko uddu lanaa rabbaka ñaanal sa borom nag yubbiin lanaa mu leeralal ñi lan mooy nag wi ndax yubbiin lanaa maahiya inal baqara ndax nag dafa bëri inal baqara tasaabaxali naa ndax nag yi dañoo bëri ndax lënt nañu daal nag yi daal ni ngay war a mel daal lënt nañu te wa inaa insha allah lu mu doon bu soobee yàlla dañ ko def Moussa dal di leer laa leen ko ne innahu yaqulu innaha baqaratun nag la woo xam ne duuru ñu tàggat muy jéqi suuf du nag wuy bay du wuy wëgg ci teen du nag woo xam ne laa wu ñu musal la ci xeeti ayib ndax ayib amul ci nag wi bi gars yi defee loolu yonent bi ne ne bu fekkoon ne dañu di laaj Moussa konoon ba bis pécc buñ dëj du ko laaj mukk waaye daal ci gàttal nga xam ne alquran nee ne wa is qataltum nafsan fa daaraxtum fàttalikul ba ngeen reyee nag ba ngeen reyee ab bakkan te mooy ki rayoon bàyyi taxam ngir alal fa daaraxtum fiha ngeen di ko joñante kii naan kii ko rey kii naan diwa ko rey ba ngeen dem ci Moussa di kàttalu suñ borom yénkiwal Moussa nag ngir mu wax ne ñi rendi aw nag bi ñu rendee nag wi nag borom xam-xam yi dañ ciy wutee ñeneen ni fàll gi lañ jël dóor ko ci néew bi ñi ne tànk yi waaye alaa kulli haal alquran nee na fa qul naa idribu bi ba'liha
lenn ci nag yi lañ jël dóor ko néew yi biñ ko dóoree néew bi ne diwoo ma rey mi ngi ma reyee nangam lii moo tax mu rey ma nga xam ne foofu lañ dem loolu lañ def la leen Moussa waxoon moom lañ def moo tax ñu xam karay nag wa moo tax loolu la may tegtal yàlla lam cee jàngale yépp lam dëxañ ci biir mooy yàlla mi fekku li dee ba noppi mu dóor ko ci li dee mu wax ku nekk xam ne nag wi rey nañ ko ñi jël lenn ci nag wi dóor ko am néew bu dee néew bi mën a dekki ba noppi wax ku ko rey loolu la muy jàng rek mooy yàlla mi def loolu mën naa dekkal ku dee moo tax bi mu ko waxee ba noppi fu dane fa qul naa idriboo bi bahliha ñi jël lenn ci nag wi dóor ko ci lenn ci néew bi mu dekki wax ko rey kasaale ko yuhyi llaahul mawtaa noonee yàlla defee loolu itam lay dekkalee way dee ñëpp yàlla noo leen di dekkalee kon yàlla li mu bëgg a jàngale foofu rek mooy dekki dana am faaw te yàlla dana ko def kon xisa bi la muy gudd yàlla jàngalul fa lenn lu mooy dekkil ay jaamam lu ko yomb la te fekk nañ lu dee ñi jël ko dóor ko ci lu dee mu wax kon yàlla man loolu itam mën naa dekkal ñi nga xam ne dañuy faatu ñëpp kon xisa bi loolu rek lay jàngale kon baqara madinatu mën a war la wàcc mooy saar yu njëkk a wàcc madina waaye toll ci 285 bu dee riwaayatu warsa ci ay laaya bu dee riwaayatu Hafsa benn lu ko pee muy 286 kon loolu mooy baqara nga xam ne ngeen lu rëy moo ëmb laaya ji nga xam ne moo gën ci laaya yi muy allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum laa taqasuhu sinatun yonent bi nee na képp ku ko jàng guddi bala ngay nelaw mboolem quartier bi nga nekk ñëpp yaa leen di aaraale ba suba teel kon boo waxoon boobu rek ci ayatul kursi yi ngëneelam doy na naka noonu itam nee na ñaari laay yi mujj ci suratul baqara muy am na rasulu ba ila aqri yi nee na ñaari laay yooyu képp ku ko jàng guddi nee na mel nga ne ku taxaw guddi gi dinaa fa le yëpp te suñu borom dana la fekkal mboolem musiba ba bis bi da del si bis ban ko jàngoon ba del si kon itam nga gis ne suratul baqara li mu làmboo bëri na Ubay ibnu Kaab nii ma la doon wax ne ku yonent bi bëggoon muy jàng alxuraan ci peggam la moom yonent bi dafa toogoon benn bis na ko ndax xam nga laaye ji gën ci alxuraan mu yëngal bopp ba yàgg ne ayatul kursi yonent bi ko Ubay waxee sax dafa tiit dafa mel ni lu ko dóor na ko moom la tigi nga xam ne dafa yéemu Ubay nu mu ko xamee nga xam ne kon laaye ji gën mooy allahu laa ilaaha illaa huwal qayyuum waaye saar wi gën mooy suratul fatiha nga xam ne loolu ñëpp dëppoo nañ ci suratul baqara nag ay ngëneelam dañoo bëri lool ba nga xam ne lépp mën nañ ko nettali waaye suratul baqara daal jàppal ne mooy tekki nagu jigéen la te mooy xisa boobee nga xam ne moom laa doon nettali léegi nga xam ne dama koo junj rek waaye xisa bi dafa gudd torop moo tax duñ bëgg di ko tàmbali dañ koy cos noonu rek nga xam ne ñi ko jàng ñëpp wala ñi ko jàngagul buñ ko junjee danañ xam dëgg-dëgg ndax alxuraan moom yaxal na ko loolu daal moo tax moom suratul baqara ñi tuddee ko suratul baqara nag woowee Moussa rendaloo nit ñi ñëw ci moom bañ rayee seen bàyyi tax boobu nit ñi ñëwoon ci moom ngir bëgg a attewu seen biir kan moo ko rey pour ñu xam ko nag woowee moom lañ tuddee suratul baqara nag di ñaan yàlla defal ñu dégg topp tawfiq te ci wasalaamaaleykum